asalaamaaleykum mbokki internet Étoile TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen bëggee bu baax a baax a baax di leen ziar bu baax a baax a baax fii ci Étoile TV Sénégal waaye nag di leen baalu àq bu baax a baax ci korite gi nga xam ni ci leen jóge di leen baal àq yàlla nañu yàlla boole baal ñu fekkee ko ay ati at macha allah tey nag ñu seet ci ndaanaan seet ci koo xam ni macha allah dafa mën li muy def lool di yëngu ci wàllum aar jëm ci nag programme bu rëy. muy le 12 incha allah le 12 avril bu soobee yàlla war a yëngal réew mi muy nuit de bongo maan yi ñoo moom bés boobu noonu ba tax na niñ ko tàmbali defee rek di nuyu ñu tëdd ci lalu hôpital yi di nuyu ñu nekk ci prison yi ñaan yàlla teggil leen nattu bañ dellu seen i njaboot di nuyu police gendarme ñëpp di leen ziar bu baax a baax di leen ndokkeel tamit ci seen weer bi nga xam ni la ñuy dugg muy 4 avril. ba tax na incha allah rabbi ñun Tivaouane dañ koy féete yéen ñëpp na ngeen ñëw seetaan ci incha allah rabbi bu soobee yàlla ayca ji bi ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum Assane maa ngi lay fay di nuyu waa Tivaouane gi ma dëkk nag avant tout parce que nag bay say weewu tànk te ku ne xam na ne aw ma lu dul Tivaouane te man Tivaouane laay tiitaroo di baaluwaat ñëpp àq nag si weeru koor gi di ñaan di wax ni lépp loo xamante ni ñaan nañ ko si weeru koor gi rek yàlla na ko yàlla def ay xéewal séddale ko ñëpp yàlla bu kii am bàyyi kee yàlla na ko ñëpp bokk. ñi tëdd si lal hôpital tamit yàlla fëgg seen bopp ñi nga xamante ni tey ñoo fi nekkoon te bàyyeekoo fi yàlla na yàlla xaree àjjana ñi nga xamante ni ñoo nekk si prison yi tamit yàlla nañ gaaw delluwaat seen i njaboot di ñaanal ñëpp di nuyu ñëpp di la nuyu tamit di nuyu waa étoile bu baax a baax a baax parce que nag asamaan nag bu amee weer te amul étoile du rafet dëgg la te yéenay étoile dëkk bi yàlla na yàlla defal jàmm baay ayca mi ngi noonu ba tax na Étoile TV mooy étoile dëkk bi ba tax na dama ciy profité di lancer waale benn message rek pour artistes yi xam ko ñun nekk ñu fi ku dul pour waa Tivaouane nekk ñu fi ku dul pour waa Sénégal ci lu ngeen ñu soxlaa lépp lu mu mënti doon bu ngeen ñu wooyee ñu waxtaan daal di juboo rek ñu daal di liggéey macha allah parce que suñ dara méttiwul ñun boo ñu wooyee ñu ñëw nga liggéeyloo ñu ba pare joxoñ dara sax mën naa ni moo ñu gënal que ñuy ñëw di la laaj benn somme bi nga ni doo ko joxe. macha allah di ci jégaluwaat bu baax a baax ñi nga xam ne nag dañuy xalaat ni dara dina xew wala dafa am lu ñuy sóoraale ba tax na duñ leen wuyu si benn message la bu ma ni woon naa ko lancé gars yi pour ñu xam ko pour ñu ñemee ñi nga xam ni ñooy site internet yi parce que ñoo mën a jàllale seen programme ñoo mën a liggéey ci ñoom loo xam lu bëree bëri bu ko nit seetaanee di leen convaincre macha allah bu ma jugee ci loolu jibi dama ñëw tey pour ñu waxtaan ci bés bii di daw nii ci écran bi. macha allah muy le 12 du yomb waaye nag le 12 man daf maa bett bu baax a baax parce que foogu ma woon ni le 12 nit dina ci am idée boobu noonu muy nuit de bongo fii nga xam ni mooy ci Sénégal sax laay wax ndax bi bongo amee ba léegi maa ngi doog a gis ku bëgg a def soirée defee ko ay bongo du teg orchestre. waaw mais Assane nga ñun dañ di ay xale quoi ba pare nag yàlla dogal ñu am xel parce que tamit ñun bongo moo ñuy fay seet que ni ñun am nañ yeneen yoo xamante ni ñoo ngi koy def ñoo ngi jouer ay live di jouer leen ak leen mais bongo lim ñuy fay wax fa dëgg yàlla leneen fayuñu ko kon nag jot na ñu wane suñu bopp si bongo yi nga xamante ni tey moo ñuy fay parce que nag ku ni laa nuit di bongo man boog dama part du ma ni musta am Sénégal la parce que on sait jamais kenn xamul mais ñun nag jàpp naa ñooy ñu ko ki koy njëkk a def bii Sénégal ci li ma yaakaar ba pare nag guddi gi doon guddi goo xamante ni dama ci sargal ñetti ndaanaan bu gars yi jàpp nuit di bongo la nii rek dañuy ñëw soulager wu non dama ciy sargal moo la VIP mi nga xamante ni moo ma jàngal fecc di si sargal Amel Lawbe mi nga xamante ni tey taxaw na ma si côté bu ne njëkk maa yóbbu Oscar des vacances 2014 di si sargal Babacar Fadera moom mi nga xamante ni tey mën naa lépp lu nekk si man si éducation ak lu mu mënti doon moom moo ko def ci man ba pare nag parrain d'honneur bi di El Hadj Mbengue Diop waaw parce que kenn mënut a wax culture bi Tivaouane te tuddoo El Hadj Mbengue Diop kon bisu ñëpp la gars yi ñu dem ba si kanam daal. kon daal mën naa ni bés bi bésu presse yi la ndax ki nga xam ni moom lañ ko dara jaale mën naa ni mi ngi yëngu ci wàllum presse ba tax na kon yéen waa presse bi waaj leen ndax bés boobu seen bés la surtout étoile ak GP. ndax yéen am ngeen cër ci Mam Ndox macha allah waaye tamit jibi ma dégg ni yaa ngi ciy sargal ay ndaanaan yoo xam ni def nañ lu ne ci aar macha allah mais su ma déggee sa wax bu baax a baax dafa mel ni programme bi defoo ko ngir dara bëggoo ci dara parce que ñi nga ko tuddee nii mën naa ni gaa
ay nitu aar lañ te macha allah ñàkk ñu dara te it lu ne mën nañ koo def ci yow waaye taxu koo demee noonu mais nga jël bis bi dara jaalee leen ko tuddee leen ko. waaw Assane tey boo gisee ma def bis boobu tuddee leen ko. nekkul ngir xaalis. parce que tamit yàlla ñuy suturaal amuñu lu ñuy gàññ. mais ñoo ngi sant yàlla baax a baax a baax. parce que tey jàpp naa ne boo defee programme bii Tivaouane fay saal fay sono fay say musicien yaa ngi ko mën def ko entrée 1000 francs kon kooku wutoo ci xaalis. ba pare ñi ma ko tuddee nekkul ñoo xamante ni tey néew ma yàlla mayu leen lu ñu gàññ. mais tamit ñoo ngi sant yàlla bu baax parce que su nekk ay borom jom lañu. ba pare mi jël samay xarit ñi nga xamante ni tey yàlla boo damaa ñoom may ànd ak ñoom depuis xale ba ni ma toll ñoom laa tuddee bis bi. di leen ci sargal lu bokkul ak sargal bi sax ñi nga xamante ni tey ñoom laa duppee bis bi mooy ñi nga xamante ni tey sama génération la kenn nag dinaa ko ci tudd koo xamante ni du sama génération sama doom la non sama doom ji moom faa ma tudd ko Kader doomu papa Bongo ndeysaan doomu papa si Bongo ndeysaan bébé Kader kooku damaa bëgg barki Seydouna Mohamed kooku Marema yaayam ndeysaan papa waay baayam kooku man maa ko jël duppee ko bis bi xam nga ne xale boobu faal def ma ko ngir xaalis mais dama kaa def ngir bëgg gi ma bëgg te tamit xale bu la bëggee rek santal yàlla. macha allah kon daal mën naa ne Djiby c'est la première fois ñu def li nga xam ni mooy programme boobu noonu. léegi fa lañ jëm ci deuxième fois bi ak bii première fois bi nan la nar a commencé ak lan nga denc ci ay surprise. waaw première fois bi moom Assane. dina bëri ay surprise trop ku bëgg a gis culture laa la wax de avant ambiance. parce que ambiance ñëpp a ko mën. mais culture ku bëgg a gis culture. le 12 na nga teel a ñëw ku bëgg a gis culture laa wax de waxuma ay ambiance soulagé wu parce que loolu dépassé nañu état boobu man maay capitaine ambianceur yi Tivaouane loolu dépassé nañ foofu yaa ngi comprendre mais culture ku ko bëgg a gis na nga teel a ñëw gars yi. dégg naa day am fecc. non amul fecc. du am fecc. non parce que samay fecckat di leen ñëw bu soobee yàlla 100% bongo la dañuy teg bongo teg orchestre bi gars yi soulagé wu. ñu ambiance kafoore ba pare nag waa Tivaouane nañ teel a ñëw parce que tamit bugguma Assane toog ba dernier mois ñëw naan dugguma wala tooguma ci kanam yeneen dëkk yi ñëw toog ci kanam laa du ma neex. parce que kon daal mën naa ne bés bi du bésu Tivaouane kese. déedéet du bésu Tivaouane du Djiby Tivaouane kese man Tivaouane gars yi li ma fi gis rarement la sax man maa nga Linguère maa nga Dakar maa nga Daara Jolof maa ngi Mbour maa ngi Xombal. maa ngi Kébémer maa nga Pire maa ngi Kër Malle. te ñooñu ñëpp dañoo yëg bis. Kër Baaba Kër Baakar. dégg lu ma la wax 8 villages yi rek waa Kër Malle 8 villages yi rek buñ ñëwee rek bis bu fees. macha allah rawatina nag waa Kër Baaba gi nga xamante ne nag faal ragal féete day xañ a wërsëg fa laa féete parce que nag dañ maa bëgg ba ma xam dañ maa bëgg. di nuyuwaale au passage sama jumeau Tafa Kër Baaba Serigne Ndeye Samb kooku. macha allah mën a tama lool. loolu ay surprise dañ ko denc. ayca Tafa ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di la ziar bu baax a baax xale bi nga xam ni nee naa la tey Tivaouane tëgg tama yaa ci teg tànk macha allah damay wax naan Alaaji Diop mooy Messi des claviers mais yow Tafa yaay Messi des tamakat. non Tafa ma wax la benn affaire Tafa du tëgg tama de. Tafa du tëgg tama de. mais lim ciy def garaaw na. ñun ñoo koy booy tëgg tama rek am programme bongo na ko booy kaay tëgg. mais kooku mooy xalifa général ku lu tëgg kat sabar. képp kuy téye ndeer di tàggu mbaar koo koy sa xalifa général nga nangu ko nga ñàkkaa nangu loolu yàlla dogal. macha allah loolu am na solo ayca ci programme bi leen jëm ba tey Djiby surprise yi nga xam ni denc nga ko man am na lu ma for ci wéewu bëy ndax gis naa booy ñu ngi daaj ay bongo yu baax barki démb daje naa ak benn booy mu dugg Thiès jënd ay leget. waaw mais yow ñooñu samay booy lañu du ma ne samay booy sax parce que boo demee bay ànd ak ñoom rek même génération la même loolee mag tey. bu nekk woon ak ñoom sax dara du baax di leen nuyu au passage As Mbaye Abdou Mboub ndax kooku nag Fall man ak moom dañoo yàgg. le professeur. tey gars yi coow li mun naa bari ku ne di wax mais barki Seydi Hadji Malick Abdou xam na ma xam As Mbaye xam na ma xam parce que ñun ànd ñu ngir alal fii mun naa yëkkat sama loxo waat ni mennum ñun ñoo fi ànd jël kaajeeg fay baag avance ak lépp teg. séddoo ci digg bi amul kii moo engagé amul kii wala kee barki alxuraanul karim Papa tamit ñëw rejoindre groupe bi yokk ci groupe bi mais wàññiwu ci léegi groupe bi ñeent la man la Abdou As Papa parce
parce que nag lu lëg gàtt nangu ko daa mën a daw. bu ngeen amee ñaari programme nu ngeen di def. waaw bu ñu amee ñaari programme ñii dañuy dem fee. ñaar dem fee. parce que nag Papa Si maestro la de maître la. kooku maître la maître. waxuma la maîtrantu de parce que maîtrantu dafa am parce que nga gis ku natt benn affaire mu cëkk. kay natt ko mu jub. Papa day natt mu jub Papa barke alxuraanu karim Papa Si nga ko gars yi bàyyi xel. macha allah ñu koy nuyuwaale bu baax a baax. Séeri Maram ndeysaan Séeri Maram a ngi noonu yow bés bi yaay boroom. ayca ñu ñëwaat ba tey ci bés bi dañoo déggoon ni bés bi du am entrée ñu demaat ba ci biir dégg ni day am entrée. waaw dama ne woon dama koy def gratuitement parce que nag ku ne xam na ni Tivaouane ak Korité gi ni mu demee mais nag tey ku ne gis nga programme Tivaouane ni muy demee surtout nga def ko gratuit day bëri càmba-càmb parce que bu boobaa dootul am limite parce que boo xasee ba ni gratuit rek ku ñëw da ngay dugg ku ñëw dugg léegi nag boo ko defee entrée bu feesee rek fees na mais nag wax fa dëgg yàlla man li nekkoon sama yéene mooy que dama koy def gratuitement ku ne ñëw dugg ku ñëw soulagé wu mais nag daa am ñu nekk sama ginnaaw ñoo xamante ni tey ñoo naa ma defal ma def bàyyil ma daal di bàyyi ñoom nag ñoo xool ba décider ne tey jii kat nañ ko def entrée parce que bu ñu ko defee gratuitement tey ñiy raas déem ak ñiy for déem dafa bokkul tey kon raaskat déem dañ ciy am part de responsabilité bu bëree bëri dañuy am accès si biir affaire bi loolu tax ñu def ko entrée. macha allah loolu tamit baax na ci te it cër la te entrée boobu noonu jàppale la kon yéen ñi nga xam ni yéenay nit ñi nga xam ni yéen a dëkk Tivaouane tey dundu aar safoo aar macha allah ñëw la ngeen jàppale seen doom seen xarit ndax mën naa ni ku xewle mi ngi sa bés même bu ñëwul sa bés sax dina fa jaar am lu mu def daal di daw génnaat macha allah waaye su ma jugee ci loolu jibi damay ñëw ci parrain yi dégg naa parrain yi bëri na. non parrain yi bëriwul de non. parrain yi bëriwul. non foog ma tooñ la ndax programme ku ciy def bëgg nga ci dara. non man barki Seydi Hadji Malick Assane. wallaahi lazim parrain dafa doon loo xamante ni da nga yëg sa nit rek dem. mais wallaahi ñu nekk sama ginnaaw def nañ lépp. wallaahi ñu nekk si banc bi def nañ lépp li ma naan ana waa banc bi soo jugee banc bi. ñaata parrain ak ñaata marraine la ñu am. non parrain yi ak marraine yi tey mënu ma la wax nii la xam nga lu tax. parce que nag samay nit laa ko tuddee. am na ñoo xam duñu ay parrain am na ñoo xamante ni invité d'honneur lañu te nag am na ñoo xamante ni tey bëgguñu ñuy tudd seen i tur si ay télé parce que nag man ji bi maa doon ñëw koo xamante ni tey ay kilifa wallahi lazim billahi ay kilifa ñoo ma sopp ñoo xamante ni kenn daaw leen a gis si programme guddi bu soobee yàlla di nga leen gis di su nuyu nag kenn koo xamante ni tey ñoom it jàpp nañ sama carrière muy Habib Dramé bu Azet Lamina Thiandoum kooku sama bras droit la mboo ko yaay Ngalgu Njaay sama mati séeri Roni Senghor aw buuru këram kooku tamit sama bras droit la jaay nañ teg foofu ma ni nag les femmes de xay gi les femmes de Aïcha xay gi bu xomb. waaw surtout loolu bëgg naa ñëw tamit ci jigéen ñi ndax Djiby Keita dama gis publication yi ngay def yëpp muy vidéo yi shopping yi affiche yi yëpp jigéen ñi dañ cee bëri. waaw mais tamit nag tey jigéen mooy sunu yaay te jigéen tamit lu mu teg loxo rek mu dem tey jigéen yàlla may na ko daraja boo xamante lu mu teg loxoom rek mu dem ba pare yàlla dafa dogal ni jigéen dañu maa bëgg te yàlla rek tax parce que man ni ma gis nii noonu laa mel jaayu ma taar yëguma succès jaayu ma buzz jaayu ma leneen ak leneen foo ma fekk bu ma nekku sama modèle bi wuti 300 samay tànk day pënd weex yaa ngi dégg ma dugg si nit ñi parce que damay liggéey bu ma waree dem programme damay sanglu ba sol lu rafet bu nekkee leneen ma defi leneen yaa ngi comprendre mais nag jigéen ñi moom samay jigéen lañu mais waa xay gi les femmes de Aïcha xay gi bis bi ñoo ko moom te bu boobaa di ngeen xam ni. ñooñu fuñ dëkk. waa xombal la. xombal waaw kon bés bi bésu xombal. bis bi diggante Tivaouane xombal parce que dama fay orion Assane batal boo xamante ni Tivaouane xombal la. sama jabar ba muy sëy si. damaa organiser batal. waa xombal gañe waa Tivaouane mu metti ma lool. may ngénte. yàggul dara. mu organiser batal. waa xombal waa Tivaouane. waa xombal gañe waa Tivaouane. li ngay wax yow loolu waa Tivaouane ñoo ko toj. ngalla yow xanaa gisoo vidéo yi. gis naa vidéo yi kay booy toj nañ ko de ay bay daam ay ñànko. non waxuma la mais nag. ay ñoom Kouthia sax jour boobu pooj na. mais du xam nga ma daj John. John si naan Poko. barki Seydina Mohamed. waaw kon kay waa Tivaouane ñoo ko gañe. mais nag jigéen ñi laa wax jigéen ñi. jigéen ñi Fëri Ndiaye fa nekkoon. ak Fameng sama doom ji. ñoo fa nekkoon ñoom ñaar di góorgóorlu mais waa xombale lekk rek lañ leen deful te loolu noonu la ma méttee mais nag bii ngir yàlla
ngir yàlla yéen waa Tivaouane bu leen ma teg gàcce ngir yàlla ak yonent bi rek. non bongo suñu yëf la ndax keroog maa ngi gis benn vidéo Baye Dame ak kii ci programme mu Tafa bi jour Korité. waaw gars yi di la ruube naan kacc gi moo leen ci neex. non ñooñu samay gars yi ne daam kooku daa baax dañoo bokk lu ñu mënta séddoo. dañoo bokk sëriñ Cheikh na Cheikh Saad boo xayaatu. kooku kenn la ci man daam parce que nag du ma wax ci daam sax yàlla na ko yàlla defal jàmm rek. lan na ma xam. ban rapport nga am ak Babacar Fadera ba tax nga ñeme ko di ko sargal ci bés boobu. non kooku sama papa la yéen mës ngeen maa gis ma def interview boo xamante ni tudduma Babacar Maodo Amel Lawbe ku ko gis rek nee ma bii la musul am parce que ñetti ñooñu monument lañ ci man ba pare Fadera du est-ce que xam nga doom bu mu am Fadera moo ko tudd doom bu mu am Fadera ko tudd ba may ñaani soxna Fadera dem ñaani soxna sama jabar bu nekkee hôpital Fadera moom ngay njëkk a gis mook Tafa Kër Baabo ak Tafa Mbodj mi nga xamante ni moom laa tuddee sama taaw kon ñooñu tamit Fall amoo seen fay man de nekk naa fi Thiès sama jabar nekk hôpital Tafa Mbodj boo ñëwee fekk naa mu def lépp barke alxuraan kon nag Fadera kooku sama papa la moo ko amee la ñooñu samay papa lañ ala kulli aali moom la ñuy doon tey bu ma waxoon raamal fii ba fee billaay dama koy def. non gis naa loolu ndax fan yële passé ci ginnaaw ay at gis naa benn polémique bu fi amoon entre bongo maani fecckat yi kii naan maa mën kii naan maa mën su ma juumul sax turu capitaine fa la jógee. non xam nga tey. Assane gis Ameth Lawbe far ci yow bu baax sax. non Ameth kooku sama papa la nag xam nga nag waxande wax bu defi wax yow saa yoo ko ubbee wax ja day tege. dëgg la te man nag Assane coow lay bare rek. mais barki Seydouna Mohamed bu ñu làngee nga xam ne damaa mën a wax. li ma naan bu ñëpp ñëwee. waa Kuli ñëw Kër Cheikh daal di ñëw waa Fooñi ñëw waa Pam daal di ñëw ba ñu jox ma maayeg su boobaa ñu xam ni maa mën a wax. mais loolu am na jom de. waaw waxkat dañuy mbootu duñu màtte. kon daal mën naa ne le 12 incha allah rabbi secret bu bëri dina feeñ ci ji bi. non le 12 xam nga yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm daal yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. mais lan moo tax nga jël épice saal bu mag la de. non épice Assane dama kaa xeeb bëgg dem damaa toog di waxtaan ak ol mën ko ol. yow épice di saal bu mag nga ngay xeeb. wallaay dama kaa xeeb wallaay lazim. saa feesal épice yombul de. wallaay lazim dama kaa xeeb wallaay lazim. billahi wallahi wa taala dama kaa xeeb. dama ne ol est-ce que ñun duñu jël stade àngu ko. barki Seydouna Mohamed te billahi wallahi wa taala stade Tivaouane bi artiste buy dëkk Tivaouane di fi njëkk a tëgg man lay doon. kon pare nga loolu yaa ngi waaj loolu. stade Tivaouane bi laa la artiste bu dëkk Tivaouane di fi njëkk a tëgg man lay doon bu soobee. mais épice gars yi bëri dañ koo ragal. damay dégg ñuy jël ay saal yu kii ay saal nangam yooyu noonu xam nga. mais épice dañ koy daw. bàyyi ku ragalul kenn laa xam ni moo ko fi ñeme muy DJ Zane te yaa ma gën a xam moom moo. voilà ku ragalu say nit waroo ragal dara. macha allah man yàlla damaa booleeg ay nit. dama am ay nit. te nit ñi may ànd ak ku si nekk teraanga laa sekk ak yow. wallahi la azim Assane sama moo la tegalee sama téléphone nii. ñii xëy di ma ñaanal. wallahi la azim xaw ma nu mu toll. démb damaa dem di yóbbu benn carte PAM. maire bi damaa ñaanal. ba may waaj a jooy barki Seydouna Mohamed. te kooku musul dem si yooyu mais nee na ma jibi man damay ñëw. ndax man mag laa mais mënumaa dem si yooyu mais yow boo xewlee damay ñëw. macha allah. wallahi lazim. loolu lu am la te it lu baax la te it lu gën la ndax kenn ku nekk loolu lay ñaan yàlla li may wax ba tey rek mooy waa Tivaouane ñëw leen ngeen jàppale seen doom ndax man jibi ku ko fonk laa ku ko jox cër laa ndax lan dafa am lu bëri ci yoo xam ni man ak moom dañ koo séex te dañ ciy waxtaan bu baax a baax moo tax émission bi daf may neex trop pour ma ci waxtaan ak moom bu baax a baax beneen bis topp mooy balaa ñoo continuer dañuy dem ci ñi nga xam ni ñoo couvrir bés bi muy wàllum sponsor yi nga xam ne ñoo topp suñu ginnaaw. waa Assane. loolu dama siy sawar a wax quoi. parce que tey sponsor dafa doon baat boo xamante ni gars yi dañ koy wax te xamuñu ko. dëgg la mooy que ne sponsor tey mooy ki nga xamante ni tey. boo ko woowee sa programme. su gisee loo xamante ni neex ko fa. am na droit retiré wu. tey bu fekkee dafaa ñëw fekk fa benn nit. am na droit retiré wu. mais man ay partenaire laa yor. partenaire mooy ki nga xamante ni tey. bu ñëwoon fekk fa kenn sax moom day toog. loolu am na. parce que si bis bi la bokk.
mais Djiby li ma jaaxal mooy programme bi ni ñu ci osé ak ni ñu ci taxawee ak ni ñu ci njaxlafee par rapport ak yeneen programme yi nga xam ne moo fi jot a am Djiby loo nar Tivaouane. xam nga luy problème bi fii kuy def rek amul ku mus a def Tivaouane programme. te woo ma laaj ma sama avis amul. yow mi Tivaouane fii artiste yi fi ne kuy def ni di ma woo kar Djiby lii laa bëgg a def man la defal lii ak lii ak lii ak lii. kon nag kii dem bay jàngal nit ñi buy def. kon kooku woote yoon bi waru kaa jafe. ba pare nag Fall ñu nekk sama ginnaaw tamit nag bàyyi ay borom bopp lañu. kon am na ñu nekk sa ginnaaw. am pagaay ñu jàpp ci bés bi. ay boroomi bopp laa la wax ay boroomi bopp ñi nga xamante ni tey kenn du leen gis ci programme yii nii ay boroomi bopp ñoo nekk sama ginnaaw. ayca ñu ñëw ci partenaires yi. waaw partenaire yi tey partenaire leader bi nga xamante ni tey nag Fall. pour nit am ko Tivaouane dafay jafe. yàlla damaa wërsëgalee ma dem toog waxtaan ak moom mu nangul ma. muy baax yaay électronique. macha allah ñooy jaay bagage yu baax yi. nee naa la Fall. li jëm si wàllum frigo. ventilateur climatiseur ordinateur. ba si lépp loo xamante am na heure da ngay dem biir baax yaay fekk ko fa. ndax nag Ismaïla bu muy tuut la fi wàccoon. ba muy tuut la fi wàccoon. yor kinkaayri bu ndaw. di góorgóorlu ba tey baax yaay fekk ko fa. kon nag bàyyi waa Tivaouane amatuñ leen lu ñuy wëri feneen ci wàllu électronique. macha allah kon waa Tivaouane ak li ko wër lépp lu nit soxla lu jëm ci wàllum cuisinière muy téléphone portable muy ventilateur climatiseur lépp loo soxla boo demee baax yaay électronique incha allah rabbi di nga ko fekk ak ñan Djiby. ak Lamp Fall coiffure. Lamp Fall coiffure. kooku man ak moom depuis xale la ba tey moo may wat. Lamp Fall jamono jama fay liggéeyee ba ni ma bàyyee wat moo may wat ba tey. Lamp Fall coiffure fu mu nekk. parce que man moo ngi nekk monument si arrêt bi noonu booy dem Ngaye arrêt bi. côté ili bi jaay yàpp. d'accord. koo koy Lamp. waaw ci tableau publicitaire bi ñoo jàkkaarloo. waaw ñoo jàkkaarloo. kooku moo dàqoo Tivaouane. ba pare na ma wax la leen. est-ce que xam nga ni kooku musul dem si affaire yi nii. parce que si mbiru Serigne Touba. man kay musuma koo gis si affaire yi. kooku lu dul Serigne Touba ñoru ko. lu dul Serigne Touba ñoru ko. Serigne Touba Cheikh Ibra Fall. kese. mais mennu man maa tax muy ñëw. parce que nag toog nañ ko mu wax ma ko mu ni ma sama papa nee na loolu du ma ca dem daa fekk sa nit amu ko. kon baax yaay tamit bàyyi. Lamp Fall. gars yi am nañ problème nag. gars yi am nañ problème ayca ji dewaat ci keneen macha allah nee naa leen du jeex. ma dem ba Mbour. seeti Bodian business compagnie. macha allah. moo ngi nekk Mbour Carrefour. Bodian business Mbour Carrefour. ndax nag nee naa leen gars yi ku ne xam na nag Djiby nekkul Djiby Tivaouane kese Djiby international la. dëgg la. ndax Fall. kon waa Mbour ñoom it bés bi seen bés la. macha allah Bodian business. nekk ca Mbour compagnie nee nañ lépp lay jaay saak dàll yére. lépp loo soxla compagnie la quoi. ayca ma nga fa ñu demaat ba tey. bu ñu dem ci Babel design. ay xale bi xew. Babel ndax naan nee naa la ñeeño day am jom. nangoo liggéey. macha allah te nag moom it xale la am jom. presque lu bëri lu may sol moom ma koy ñawal. bëgg naa étoile seeti ko muy xale bu am jom nekk ca Carrefour macha allah di ñëw lu rafet ensemble yu rafet yére olof yu rafet super sang yu rafet. macha allah moo réew mi fi mu toll moo ko téye. Cheikh Thiam ñu ngi lay bëgg lu bëri. nga ak station sel bi. ba pare nag. ak MS. BTP. ndeysaan. MS BTP. mais yow li ma jaaxal mooy gars yi dafa mel des na wala desul. 12. mais Djiby yow say partenaire lan la nu mu demee nii. MS BTP. kooku lépp lu jëm si wàllum bâtiment. mooy lu ko commencé fondement terrain. fondement. ba fini ba mu jeex tàq da koy def. day jaay matériel yi nga xamante ne mooy jëm si wàllum kër. am ay emplois yoo xam dañuy liggéey kër ba mu naayis. tëyal la caabi ji jox la. macha allah Serigne Babacar Sy. loolu mooy MS BTP. macha allah moo ngi nekk moom it Kër Matar. xam nga gars yi doon yow fii gars yi ñoo liggéeyante loolu nag. dëgg la ayca ñu jàll ci leneen. léegi bu ñu fa jógee nag. waaw ñu dem si salle bagage automobile. Saliou Mbaye gars yi ku ne xam na Saliou Mbaye. macha allah ak a wóor. moom it nag bàyyi yor oto la yor di jaay ay oto.
di def transport bagage Dakar Tivaouane foo bëgg a nekk macha allah lu wóor da la koy livré indil la ko ba si buntu da la kër koy indil ba fi nga jëm incha allah soxla wu ci dërëm parce que nag yàlla teral na ko ayca ñu demaat ci keneen Kajoor production ay ñu mën son waaw Kajoor production nag bopp bi tête bi dama ci def code quoi borom Kajoor dama ci def code mais nag ñoom it nag samay partenaire lañu ak man ñoom dañoo yàgg bu fa jógee ñu dem si Castor Fond c'est Ousmane mooy ñi nga xamante ni tey ñooy defar fataaya yu neex yi neem yu neex yi pizza yu neex yi waaye ak sawarma yu neex yi ak loolu xale yu jigéen bëgg rek tacos burger yi ak tacos moo ngi nekkee Léona jàkkaarloog kër chef de quartier bi ñoom Mbacke sa kayam njool sama xuloo waale ndeysaan naka gaa yëpp dem na ku bëgg lu baax da ngay dem foofu bu fa jógee nag ñu dem si jus local naturel waaw mais ku lekk lu neex faaw nga naan lu neex mais bés ba daa mel day am consommation de waaw incha allah rabbi parce que nag partenaires yi ñoom ñëpp dañuy ñëw de ñëppay ñëw amul kuy xaar ñëppay ñëw kon Cheikh Thiam ay reer amaat na dégg jus local naturel boobu nag Adama Diop doomu Médine bi xale bi nga xamante ni moom it ku am jom la di liggéey macha allah ubbi benn entreprise am dafa defar ay jus local yoo xamante ni yu moins cher lépp loo am daal ci événement boo soxlaa jus rek mu defaral la si moyens yu cher ak balaag magique waaw xale yi nga xam ni luñ photo mu leer balaag magique nag sama DG sama patron sax laay wax moo de VIP moo ko moom macha allah ndax nee naa nag photographe photo ma mooy borom bés bi moom la ñuy sargal waaw soo bëggee photo yi naaj da ngay dem foofu incha allah buñ fa jógee ñu dem si Lamp Fall Couture ay xale ba nekk frontière ak mu mën a ñëw am ngeen problème de Lamp Fall Couture moom it moo nga nekk frontière di ñëw lu rafet macha allah moom it nag doomu Tiwaan yëpp la moom nag mbokk Tiwaan yëpp la parce que nag ku ne xam na ni nag Lamp Fall ñëpp la tey muy étoile di GP di maam ndox di keneen ak keneen ku mu doon bii Tiwaan rek Lamp Fall seek nag yow teranga loolu am na ndax fan yële passé seeti naa ko am lu ma ko yóbbul mu ne bu soobee yàlla dinaa am lu ma ci def loolu nag sama diggante la ak moom kon nee naa ni waa étoile tamit buñ ko santee gërëm ko tamit lu war la ndax fuñ dajee macha allah day nice waaye nag bu ñu fi jógee ñu demaat Mbour rek parce que Mbour maa ngi faa ñaari lii nag xanaa Mbour la ñuy jeexalee rek Mbour léegi Mbour ñu demaat fa c'est ami boutique c'est maman macha allah maman nag nekk doomu xombal dem ba Mbour ubbi fa boutique am di jaay lépp loo xamante ni moo ngi jëm si habillement daal ay lettu yu rafet lépp lay def moom it compagnie la di ko nuyu au passage maman Penda Mbay di magu xale yi sa xombal yàlla na ko yàlla defal jàmm di waa ak tamit nag waa étoile parce que nag Fall waaw waa étoile fa la ñuy tëjee mais dama bëgg balaa ñoo tëj ci waa étoile ñu ñëw ci jibi ménagères yi ak staff yi moo bëggoon ñu waxtaan mu wax si étoile tuuti ndax nag Fall ragal féet day xañ a wës non loolu moom dina am di nga ci wax ba doyal étoile sa étoile la waaw yaay borom étoile yaa moom étoile mais dama bëgg ñu wax ci wàllum staff yi ak ménagères yi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw war cee jàpp non ménagères dañ ciy def code staff bi dañ ciy def code mais jibi la moo tax nga bëgg cee def code non parce que tamit nag ku ñëpp xam foo jëm doo àgg kon daal bés bi da nga koy nëbb ba bés ba nga génne ko waaw dañ ciy def code daal ménagères yaa ngi si ginnaaw staff baa ngi si ginnaaw ñëpp ngi si ginnaaw dañ ciy def code nañ ci def code rek incha allah loolu nga gis waaw mais nag dox waa Tivaouane yow kan mooy sa ménagère non kenn daal laa xam ne moom faa ma tudd ko moom ndax l'infatigable laa ko tuddee muy Olbinton ol barki alxuraan Assane man maa tax koor gi yëpp lekkul ceeb ol borom ñaan ndoxum chaque jour moom jibi damaa war a lekk ceeb moom ko boo nañ dem xool moom it nit mu nekk nit ku baax di ko ñaanal jàmm ak salaam parce que nag yëkkati mag yombul quoi ol ol barki alxuraanu karim nitu àjjana mooy moom parce que koo xamante ne foo ko woo mu dem loo ko digal mu def loo ko tere mu bàyyi organisation xew bi lépp si loxoom la tegu ku mu bëgg mu dugg mooy dugg ku mu bëggul du dugg kon bu yemoo na taxaw ci buddi ndax am na benn booy boo xam koo yeb la gëm naa ne bu ñëwee moom du dugg muy nonga mug non ol fii laa la koy waxee quoi non bés bi daa am reer de daa am reer te ol bés bi bu amee reer dina am ñoo xam ne day dugg am ñoo xam duñ dugg c'est que ndongo Baye Fall la nag bu ñëwee nag bàyyi ko mu dugg rek loolu maa la ko ñaan loolu may ma ko rek bu la tegalee sañ-sañ nag nga téye ko ayca mi ngi noonu léegi nag Assane ayca ñan ngay woo ci bés bi bu ko defee ñu dugg ci waa étoile après ñu tàggatoo xaar le 18 le 12 incha allahu rabbi bu soobee yàlla mais nag Assane
avant tout damay gërëm fi nga xamante ni fi ma fekk. parce que nag fii Absa mooy DC bi. mu doon sama xarit. ba nga xamante léegi motul 2 mois. wala asafula 1 mois motul 1 mois. mais nga place boo ñëwee mën nga fi fekk. caab bi maa ko yor. maay dogal maay def maay dindi te du def lenn loo xamante ni tey laajuma. wallaahi lazim mu am si confiance totale ci man. confiance totale ni nga ko def fekkee nii daa dem Dakar man la fi ba te bu ñëwee du vérifier du xool lu ma ko jox doy na ko kon kooku dama koy bàyyi ak yàlla te affiche yi moom nga ci gis mooy borom teint noir bi. macha allah mais tamit vidéo bi foog ma wax ci ay grande dame rek laa gis si ginnaaw. waaw mais man nag du ma ànd ak xale. du ma ànd ak xale. xale fan la mën a jëmale. mais fan nga teg lool. ah mais tamit nag sama bët bi teg naa ko feneen foofu xamante ni nag Assane ay xale mun ñu ma faa yóbbu. gis naa fi ay staffu xale ay ménagères xale. waaw mais ñooñu dañ lay lii rek dañ lay gunge rek mais mun ñu la apporter dara. booy wut da ngay wut ay ponkal ay gaynde. kon daal yow ay gaynde nekk sa ginnaaw. booy dee na la gaynde rey. tey jii ay muus bu la reyee wala ay xaj màtt la nga dee loolu dee boobu safewul mais kii kan moo ko rey gayndee ko rey kon dañuy xam ne kii da doon xare ba dee. macha allah kàddu yi am na solo tàggatool waaye balaa maa tàggatoo nag damay nuyu sama grand bu baax muy grand Chérif borom Feeling Dakar macha allah li ñuy def nii yëpp ci yow lañ ko jàngee ci yow lañ koy rootee macha allah du ma fàtte tamit Cheikh Mbacke ak Baye Dame ñoom dañuy suivre Étoile TV wax nañ ma ko ba tàyyi waaye nag du ma jug ci di leen sant di leen gërëm di sant tamit ki nga xam ne mooy Abib Mbaw ki nga xam ne moo ñuy conseillé des fois bu ñu defee émission bu ñu waxee loo xam ne dañoo juum wala loo xam ne daa jaarul yoon incha allah moom moo ñuy teg ci code muy Séeri Mbawa Thiam macha allah di ko bëggee bu baax borom 7e gaar ay ca jibi bu ko defee dañuy tàggatoo nga woo ñi ngay woo le 12 ñu dëbb réew mi. waaw woote bi moom jàpp naa ni jarul muy bari. parce que tey jàpp naa ne affaire yaa ngi daw nànk-nànk. maa ngi woo ñëpp rek képp kuy doomu Tivaouane maa ngi lay woo. képp kuy artiste Tivaouane maa ngi lay woo si bis bi. parce que nag gars yi ñun artiste dañoo war a xam benn affaire ñoo war a jàppalante suñu biir. tey bugguma ñu ni Djiby dafa am programme am waxuñu ko xel lay fattu te tey ki nga gën a jege rek ngay fàtte ba pare dañoo bàkkee benn affaire mooy artiste Tivaouane dañuy yàq programme te nag man Djiby kenn mësumaa gis fu may lambaree si yëfi jàmbur mësul am dëgg la foo ma woo ma ñëw boo ma wóorul ma toog. waaw gis naa loolu ndax des fois damay gis xew-xew yu bëri day am Djiby du fa jaar wala bu fa jaaree day def li muy def pare génnaat dem. mais nag artiste Tivaouane bàyyiwuma kenn. ñëpp képp kuy artiste Tivaouane rek. woo naa la ci bis bi bàyyiwuma kenn. képp ku gis seetaan vidéo bi. xamal ni woo naa la. parce que xel day fattu. te tamit Djiby Tivaouane la Djiby ñëpp la. gars yi ñu teel a ñëw. bu ñëwee xam ne mbir yi seeni mbir la. pour mu baax ñoo koy defar pour mu yàq aussi ñoo koy defar. parce que nag dama am ay partenaire te tamit nag boo bokkee nit ay ab liggéey saate yañ bëgg moom ngay doxalee faaw gars yi ñëw toog ku war a def bu soobee yàlla ku war a def rek di nga def incha allah buntu ba dama faa teg ay nit ñoom ñooy dogal boo ñëwee boo nee artiste la ñu bàyyi la nga duggal suñ la bàyyiwul nga dugg daggal 1000 francs ndax lan ne man def ma ko ngir ki taxaw si bunt bi mais dama koy def ngir Djiby mi nga xamante ni tey jii kat sekk naag man teranga parce que fii ku si nekk rek sa teranga laa sekk wala dama koy def sax ngir Tivaouane parce que Djiby lu am solo ngay wax ndax ñun artistes Tivaouane yi ak fecckat yeeg waykat yeeg théâtre kat yeeg yëpp ñoo mën a jàppalante suñu biir problème boobu dañ ko am kon bés boobu bu ñëwee nañ ci def li nga xam ni moom moo ñu war ndax kenn ku si ne boo xewlee ñaan nga yàlla sa bés baax boo ñëwee boo waree daggal ticket dugg toog seetaan boo waree ñëw dugg mu leer ne da ngaa war a ñëw dugg boo ñëwee dugg gars yi bàyyi la nga jàpp démb sama rakk Tafa da doon def programme macha allah si jour côté bi ba ma ñëwee dama ànd man ak ol ñoo ànd man mun nañ maa bàyyi ma dugg mais tamit du rafet ñu bàyyi ma dugg ma ni non ol day duggaale dañoo yëkkati 2000 francs dem dagg ticket 2000 dem dagg ticket dugg toog dafa wooñ ñu def même pas 2 minutes ñu dem te bu ñu neexoon ñun ñoo duñ dagg ticket ñun ay artistes la ñu nii ne déedéet parce que da ngay daggee ticket da nga koy jàppalee Tafa mi nga xamante ni tey moo aaye
ngir ëllëg ci biir ñi nga xamante ni ñoom la doon liggéeyee ndool ñu am satisfait di ko woo chaque jour parce que bu fekkee ñëpp dañoo ñëw dugg sax ñu dagg ticket ah ka ngay liggéeyee ndool boo ëllëgee du sawar si yow parce que danaan kii day caaxaan faaw gars yi bàyyi loolu xel. incha allah te nag jour boobu sama téléphone du ma ko yor. incha allah bu soobee yàlla ca bés baa ngi noonu muy le 12 avril bu soobee yàlla ñu ci woo képp koo xam ni yaa ngi biir Sénégal tey seetaan Étoile TV Sénégal te art intéressé la wala bongo intéressé la wala ambiance intéressé la bés boobu ñu ngi la ciy woo ngeen ñëw soutenir doomu Tivaouane bi soutenir doomu Sénégal doomu Thiès macha allah mi ngi ni toog muy jibi bëggoon naa tamit nga mosal ma tuuti ci projet yi nga xam ni yaa ngi koy waajal. non lépp nañ ci def code rek Assane. waaw parce que nag damaa nekk si ay loxo yoo xam nga lu ma neex ci moom nañ ci def code loolu ma neex ci moom. déedéet xam nga tey ku ñëpp xam foo jëm doo àgg. te aussi damaa nekk ci loxo yoo xamante ni. waaw dëgg la mais tamit des fois foog nga cabaxal loo xam ne bu ko nit ñi déggee dañ am lu ñuy xaar. Sénégal dafa doon loo xamante ni Assane gars yi boo génnee benn affaire rek boo tëddee yow da nga koy gis. boo waxee benn affaire. keneen moo ngi koy def na ko toog ci loolu yow nga def dootu safe. ayca ñu ñëw ci étoile lan nga nar ak waa Étoile TV Sénégal. waaw léegi site internet laay waxal avant tout site internet yi nekk Tivaouane ñëpp samay xarit lañu. ñëpp muy GP. di Maam Ndox. di Jam TV. di étoile ñeneen ak ñeneen ñëpp samay xarit lañu. mais nag tey loo gis dafa am njiit. tey jibi mi aaye programme am dañ kaa jiital. tey ñi nekk sama ginnaaw. wallaahi lazim luñ ma wax tëddal nelaw bu la neexee tëddal di nelaw di noppalu ñoo lay jox lekk jox la naan te lii ngay lekk lii ngay naan lii ngay def même médecin bi nga xamante ni tey jii sax mooy xool sama wér-gu-yaram gars yi seen loxo la ne te loolu mosoo kaa gis fii Tivaouane kon nga xamante ni ñi nekk sama ginnaaw yoo am doole. Étoile TV site internet bu mënti ñëw ci programme bi da ngay topp ci ginnaaw étoile parce que nag Fall programme faaw ñu koy léegi Tivaouane faaw ñu am benn habitude mooy que ni site internet yi nekkul ku mu neex rek da ngay ñëw def lu la neex déedéet faaw nga jël benn site jiital ko ne kii kat moo jiitu ku ñëw programme bi moom nga koy laaj nu mu demee mu teg la ci code booy côté wu ma kenn ñëpp laa invité. maanaam woo nga ñëpp waaye bés bi dafa am ci loxo yoo ko teg. waaw comme ça tey ku ñëw. da ngay dem xool ki nga xamante ni moo géré étoile. nga ne ko bàyyi ñun ñëw nañu kat léegi programme nu mu demee moom mu teg la ci code parce que lépp loo xam ne dina xew ci programme bi dinaa ko wax ne ko nii laa ko bëggee nii ak nii ak nii ak nii. lan moo tax nga bëgg liggéey ak étoile lu mel noonu. non mais xam nga tey étoile. muy étoile di GP. ñaari ñooñu ku si nekk rek samay nit fa ne. ba pare nag étoile du ma ci gan. parce que nag samay xarit rek a fi ne. GP tamit samay xarit rek a fa ne mais damaa gis étoile seen liggéey gis GP seen liggéey gis keneen ak keneen seen liggéey yaa ngi comprendre mais nag ku ne am nga droit am sa bis ne kii laa bëgg mu jiitu kii topp ci kii topp ci kii topp ci bu ma ci kenn mere ne gars yi bu ma ci kenn mere parce que nag Tivaouane dafa naqaree waxee quoi non Tivaouane dafa naqaree. non kenn du la ci mere macha allah. alors lu gaaw laa lay wax ne Tivaouane. kenn du la ci mere. daa naqaree waxal quoi. parce que tey da ngay wax benn affaire ñu ne non kii seytaane la. wala tey étoile moo ko defal émission. dëgg la suba après am naa émission ak GP. am naa émission ak Jam TV. parce que ku si nekk am naa ak yow émission. mais nag ñi nekk sama ginnaaw. Fall dañ maa teg si ay yoon ne ma lii ngay def. ñoo pare pour nga ànd ak étoile ñoo pare ne ma jëlal bis bi teg ko si loxo étoile. macha allah. noonu la demee quoi. macha allah merci beaucoup bu baax a baax Djiby di kontaan ci yow di bëgg ci yow bu baax a baax di waaj le 12 incha allah. waaw di nuyu nag kenn koo xamante ne Assane. balaa ngaa tàggatoo quoi tàggatoo bëri na de. Assane émission ma ne yow waru woon a jeex xam naa mën naa dem ba doon 1 heure de temps parce que nag sama jabar faa ma sant ko gërëm ko. Njaxana. waaw aw buur këram. ki nga xamante ni Fall ba mu duggee si kër gi ba tey. macha allah. yàlla ngi may suturaal. parce que nag nitu wërsëg dafa am. dëgg la mais ba mu duggee ci man ba tey rëccuuma ko. di sant ñëpp. di gërëm ñëpp. di nuyu na sama xarit Cheikh Thiam borom étoile. parce que nag Fall kooku sama féete la. même bu nekkul ay émission ay yii. dañoo sekk yeneen yoo xamante ni Fall sama féete la quoi par même programme booy ñëwal mu déplacé wu ñëw filmer ko. pare dem envoyé ma ko te duñu gisante. yàlla na yàlla defal jàmm yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm rendez-vous le 12 à partir de 20h ku ko tardé nag Assane
ayca mi ngi noonu kon di sant bu baax di gërëm di sant ki nga xam ni moo yoroon wàllum lumière yi muy Cheikh Thiam wàllum son bi ki nga xam ni mooy Mansour Gassama ki nga xam ni mooy réalisé muy Ndongo Mbuub macha allah waaye tamit du ma fàtte Matar Mbaye mi nga xam ni nee naa tey lépp lu étoile mel rek mën naa ni loxo ma ngi ci biir macha allah di ko sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax waaye tamit du ma fàtte ñi nga xam ni ñooy jàpp ci étoile. ñi nga xam ni ñooy soutenir étoile ñi nga xam ni ñooy téye étoile parce que jibi li mu wax nii maanaam wane na ni moom mi ngi biir étoile TV Sénégal te it biir étoile la bokk macha allah kon étoile bés bi seen bés la bés ba dina xumb dina dagan te dina neex te man mii di wax ak yéen dinaa ko ruq ba mu. mais invité wu ma ko de bu mu ñëw. lu tax. bu mu ñëw. foofu laay tëjee wasalaam.